asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen vidéo numéro 26 ci cours bii di HTML ak CSS tey nag ñu ñëw ngir gis ñaari éléments yu am solo ñu koy wax div ak span. kon div ak span nag ñoom li ñuy jariñ mooy genre conteneur lañ, maanaam ay defukaay, ay conteneur lañ ba noppi dañuy yombal mise en forme page yi ci ay niveau yu wuute daal yu bari. div nag moom élément HTML de type bloc la, waaye bu dee span élément HTML de type inline la. kon yaakaar naa gisoon nañ lan mooy élément de type bloc ak élément de type span. kon ñu xam ni kon div élément de type bloc la, waaye span élément de type inline la. kon ngir wan leen ay exemple ci naka la ñuy jëfandikoo div ak span bi, dañuy daal di ñëw fii tàmbali ci suñu document HTML daal di créer benn ay paragraphe dugal leen ci benn div. donc alors ma copier signes yi nga xam ne su may bind sama balise dama koy coller rek, voilà. donc fii damay njëkk def par exemple benn titre H1, ma def ci titre H1 bi apprendre div et span, ñaari la ñu war a jàng tey kon, voilà. donc mu fermer sama H1. maintenant ñu créer benn paragraphe bu njëkk bi par exemple P, ma fermer slash P. donc ci paragraphe bu njëkk bi ma def élément de type bloc. donc loolu mooy paragraphe bu njëkk bi ñu am. ma créé waat beneen paragraphe P slash P. donc fii ma def un deuxième paragraphe par exemple, bien ma def un autre paragraphe donc diggante bi ma def ci benn élément de type inline boo xam ne gisoon nañ ko mooy balise strong. donc ma def ko fii ak fii, donc fii damay def strong, fii ma tëj ko ak slash strong. donc loolu élément de type inline la, kon gisoon nañ ko, voilà. léegi nag objectif bi mooy sama ñaari paragraphe yi ma def leen ci benn div. donc damay ñëw avant paragraphe bu njëkk bi ma créer fii benn div, d'accord. donc après fin paragraphe yi ma tëj sama div slash div. donc div bi nag dama koy jox benn classe égale ma tuddee ko par exemple div para, voilà. léegi nag créé naa ñaari paragraphe dugal leen ci benn div bi c'est un conteneur la, mooy moom moo contenir ñaari paragraphe. léegi damay dem ci CSS bi ma jox sama div benn couleur arrière plan ndax mu gën a feeñ, ñu xam ne moom moo contenir ñaari paragraphe yi. donc damay def point div para, donc ma jox ko background color mooy couleur arrière plan bi, ma def par exemple bleu. donc mën naa ci yokk beneen attribut par exemple font weight, def bold pour mu nekk en gras par exemple, voilà. donc ñu enregistré dem ibbi suñu document HTML nii. donc gis nga ne div baa nekk nii, maanaam dama def couleur arrière plan div bi ma def ko bleu,
donc li mooy div kon benn conteneur la maanaam defukaay lan la def nag ci suñu cas ñun nii mooy ñaari paragraphe la def ci biiram donc gis nga kon div bi moom lañ jox nekk sa arrière plan na nekk en bleu donc loolu benn exemple la ci kon ngeen mën a comprendre lan mooy div ak naka la ñuy jëfandikoo div léegi nag bu ñu bëggee comprendre aussi kon span par exemple damay ñëw fii après div bi ma créer beneen paragraphe p ma def un troisième paragraphe par exemple un troisième paragraphe voilà ma fermer sama p léegi nag fii ci biir paragraphe bi ma créer fa benn span donc avant troisième laay koy créer fermer ko après troisième donc fii slash span lay am fii ma am span voilà donc span bi aussi ma jox ko benn classe égale ma jox ko comme nom par exemple span tiré 3 voilà donc span 3 léegi nag ñu dem ci suñu CSS donc ñu jox ko benn couleur par exemple donc ñëpp span 3 daal di color 2 points blue voilà donc ñu enregistré donc bu ñu ñëwee actualiser donc créé na benn paragraphe waaye troisième bi ñu appliqué ci benn span jox ko couleur bleu donc loolu mooy kon ñaari attribut yu am solo yoo xam ne dina baax lool ñu xam ko mooy div ak classe bokk na sax div ak span autant pour moi bokk na sax tak ñi ci maanaam élément HTML yi nga xam ne moom la ñuy gën a jëfandikoo sax ginnaaw bu élément p jàllee mooy p bi créé paragraphe donc loolu la ñu indiloon tey ngir leeral leen naka la ñuy jëfandikoo div ak naka la ñuy jëfandikoo span di leen jox daje kon ci beneen vidéo ba tey ci Akan Mentor